sama nday jommi naa ndumbe kaay fob ma sama tànk yi damm na mënatuma dox waay la fañ naa waay hey Djiné baa ngi sama biir kër pere taxawal bul gaañ sa bopp lii lan la Malick Djiné baa ngi nii taxaw jàpp leen ko balaa muy ñëw père fii dara nekku fi taxawal dangaa tiit rek Malick sa papa mi jommi na ba pare ñaanal ma jàmm ndumbe jommee gu ma dee Djiné bi moo bëgg a jommal jàpp leen ko nijaay àndal ak sa sago kuy sago maa bañ ànduma ak moom fii laay toog waa taxawal waaw àndoo kenn Djiné bi say na Malick woowal téléphone imam nga wax ko mu ñëw gaaw na ñëw taril ma ay ayatul kursi non xaaral ma dem woo ko moo gën a gaaw déedéet Malick c'est pas sûr yow mënoo dem woo ko téléphone waa garaaw bàyyi leen ma dem wooyu ko waaw kay demal wooyu ko numbe Malick Djiné bi dafay seey de kaay taxaw sama wet te nga jottali ma kuuru roof bi asalaamaaleykum alaaji suluxu Djiné pere kii xaalis la yow bu ko dóor kuur gi way sama ndey yooy wuy yaay yooy Malick pusal ma dolil ko ay kuur balaa muy seey pere tegal kuur gi kii xaalis la sa xarit xanaa danga ko bëgg a rey yow nag père yóbbu la fan jot na de way sama ndey yooy wuy yaay yooy Malick un autre Djiné waa koñ bi génn leen Djiné yaa ngi réunion sama biir kër waaw seetaan nga ba pare déet bul dal foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you